noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel jullit yépp di sant la yàlla jullit yépp ci weer wi nu nekk muy weer wi nga xam ne ci la yàlla baaxe woon ndawam la nga xam ne lu mës a ñëw ci kaw suuf moo ca gën mu baaxe ko bindee fi wax ne ku ko nangul danga am dangay mel ne ku sànni aw doj jamandoo lareendoo aminu bi rasulihi yutikum kiflayni min rahmati bu jëkk ba mooy daf lay leeralal foo jëm sa yoon leer nañ doone mukk ana fu may teg sama tànk boole kook am njéggaluk suñu borom yutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum ku settantal alquran da nga ca fekk suñu borom mu wax ci moom loo xam ne musu ko wax ci kenn nee na ko bis du yàlla moo yaata sëb dënn jéggal la lépp lu la toppoon ay bàkkaar nu lay topp waaye nag faxasal la dara du la taq ba noppi jëli saw tur ak sa jikko ba ñépp di ko séen kon na sam xel dal ay xat-xat ak waraloon alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dahraka wa rafa'na laka dhikrak dënn yaatu boobu nag bokk yi moo mat a waxtaane bokk na ci li gën a mat a waxtaane ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy nekk ba bi mu fi jógee ba ñun ñi ñu ñëw fekk fi lii nu fi fekk am njàngaleem dund ak nun ku yaatoon ab dënn la mag da ko daa gis ndaw di ko gis ku am ba giijal di ko gis ku yoru dara di ko gis góor ak jigéen ku mën a doon soo ne ko yaa rasulallah mu ne labbayk nga wax sa soxla kon amul kenn nit koo xam ne xelu nit a nga ca moom nga di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xelam rafet du ko ne te ngaa wàññe ko ca fa nga jëmoon ndax keekat mooy waaja ndax alquran nee na ko woon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wu ma la lu dul njariñul bindeef yi njariñul bindeef yi nag kenn génnu ca bokk yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la jeexe alak xeetu lëm wu def kenn ku nekk def wu ne weng ñoom ñépp ñu defandoo yàlla bàyyi leen fi ci aw xeetam la tàmbalee ndax moo nekk woon ci alquran wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruun lu fi waaye mën a defati ginnaaw ñëw nga ba noppi lay far loola mooy astaghfirullah rek waaye yàlla duutu alak aw xeet sa gannaaw loolu nag ñépp la ko defal bokk yi lu tuuti yàlla tukkal na ci jamono ci ay jamono te kenn ko def kenn ko def ba ko yàlla di alak la alagaale ñépp ndax Sayyidina Muusa newoon na ko sa mer lu tax du yem ci ka ko defoon fàttali la mu ne ko loolu ngay jëfandikoo soo noppee diwoo ko ba mu ko diwoo nelaw dikkal ko mu nelaw ay sànq lañ ki melentaan ak ay ngootoot ak ñoom ñëpp ñu sam te loolee mu diwoo di lekk am ca kook day lekk ba mattaale ko ndax daa xamit la muy lekk ak yaramu Sayyidina Muusa alayhi salaam ne ko kiit mu ne tërét ci nelaw ne tël loxoom yu bari na la si yëpp suñu borom ne ko wàññil ñaata la mu ne yàlla rek yow rek yàqu mu ne ko lu tax yemoo ci ka ko def mu ne ko xàmmeewuma leen ci jamono ci sallallahu alayhi wa sallam nag la jeexe xeetu lëm def lu nekk weng mu bàyyi leen fa ndax nee na ko li fii yaa ngi fi te xas nga ñëw fii ba adduna tukki yàlla dutu mbugal aw xeet xanaa par kenn lay mbugal mu di ko xam ba xam ne lam def moo ko teg
waaye tukkal adduna moom jeex na gannaaw ñëw nga kon boog ñépp la amal njariñ mooy ki nga xam ne it moo gën a siiw ci adduna bi ñaata yoon lañ koy tudd te waxuñu dégg ak nodd waxuñu kuy liqaam waxuñu kuy taaya waaye da ngay dox ci mbedd mi dégg ñu ne Muhammad ñëpp maasee noonu sallallahu alayhi wa sallam kon liñ koy tudd tudduñ ko kenn moo tax ku koy tuddee sax day mujj moom ab xolam duutu ca jóg ndax am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi tudd yàlla di ca teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko santaanee te lu ko way gën a def di gën a tonaw di gën a am ay tuyaaba yuy dolliku di dolliku day mujj ay mbiram lu mu jafe-jafe du xam lu koy lijjanti xat-xat yu mu nekk day jékki-jékki na nga yeet mu jàll te du xam lu mu doon te fekk te yoo tudd gi muy tudd sallallahu alayhi wa sallam ko waral ndax inna maa al usri yusran inna maa al usri yusran inna maa al usri yusran la ko yàlla waxoon moom sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent bi ku mu doon ba mënees ko topp ku seetantal alxuraan da nga ci fekk aaya boo xam ne mi ngi ci suratu tawba laqad jaakum rasulun min anfusikum ñëpp ko ñu bari min na ko bokk asisun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim ki leen yàlla yónnee ci yéen la bokk nit la ni yéen di yëg li ngeen di yëg di siburu ak a tooy di nelaw ak a yeew di jëfandiku ak a naan waaye nag li ko wuutaleeg nit ñee ko bari ci suñ jamono ku ñu wax waxuma la moom de waaye fam far ku wax jëme ca lu xaw a ñagas dangay dégg ku laxasaayu ne jaral na ko jaay bakkanam sakkantu ma ngi tudd ko moom loolu ñaata yoon lañ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wute ga tàmbalee dikk moom soo ko ku ko masaan wax nit li mu ko kenn ku ko masaan wax lu dul noona la kooka di mujje mooy ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ndax yàlla da ko ne woon wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim su la waay sànnee doju carrière wu ñuul wutal tàngal joor ko ndànk ci mbubam mu dal ko bu ko gisee ba xam ne tàngal la bu jëlee làqar ci sex dana xam ne wuute na lool ak la nga ko yónnee woon day mujj def la xarit nee na nag ci alxuraan loola nag ka koy man mooy koo xam ne yàlla da ko mooñaale ak muñ wala ñu jàngal ko jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñam mu jël ci muñ lëkkaayoo ko wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim kon gannaaw nit la ku nuroog ñun bind li ñuy yëg mu di ko yëg li ñuy dal man koo dal waaye nag ba ko yàlla defee noonu daf ko def ab royuwaay bu ñu mën a roy ndax suñu joxoon cër yu bokkut ak yam yor ay yoxo ak i tànk ñu yor ay yoxo yor ay tànk julli yombut ci ñoom ñu yoxo jërul ay tànk julli yombut ci ñoom xoolal ñi nga xam ne seeni tànk la ñuy doxee seen ñeenti tànk la waroon doon ay loxo bu ñu ko tolloo boo gisee gone ko yaram na muy mel am na ñoo noonu leen yàlla bindee xamees na leen waaye dañoo bind mu mel ni mu mel ne nañ ko roy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana uswa nag mooy koo xam ne fekk ñàkk ko fekk jamono du tee nga mën koo topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xudwa nag da ngay gis nii jàkkaarloo moom muy def ngay def kon uswa la yàlla xamoon na ni ku fi bàyyeekoo wala nit ñu fi bàyyeekoo ñun ñëpp ne woon na ko it qul innama ana basharun mislukum la ñuy wutale mooy yuuxa ilayya lam ko yónni ñun mooy innama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada gannaaw royukaay la nag lam doon def lépp newuñ ku ne na ko def nam ko daa defee fas ca lam ca fasawoon ndax pas-pasam amut kenn amu ko waaye nag del def lam doon def te ay cër man ko nga yéene ca pas-pas ba mu façon benn
fu ñu ne la loo war a def bu laajal lu mu ca defoon wala lu mu ca waxoon. ku la ne dootuma la nuyu demal nuyu ji ko. ku la ne bu dee man doo am yow boo amee jox ko. ku la ne nangam duma la ko mës a jéggal bu la ko ku mel ni moom defee jéggal ko yow. bu nit fabee am mbuubit tur ci sa buntu kër buubal ba mu set wicc nga buubaleel ko buntu këram te féeteeg yàlla. loolu ku ci jaar yaa ngi teg sa tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. waaye képp koo xam ne dégg nga ñu ne mu sa jéggal kenn ku ko tooñ du baale léeg-léeg mu dog nit wàcc buñ ko joxoñee ne day topp yonent bi wala ma ngi koy roy it am na lu bari luñ ko rusé rek mënuñ ko wax waaye xaay jëf jaar ci yoon woowa. ndax am na ko la ko dugal ci lislaam te njëlbeenug lislaam bokkoon na ci ñi gën a ràññiku ci ñuy tuur mbuubit waxuma la mbuubit kese kese waaye mbuubit mu ànd ak ay dëkk ay taxas ak sebrit ak lu nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog bés ne anamu dama ko gisatut fan yii ñu ne ko daay wéré di mu dem seeti ko ne ko fan yi dama gis tegoo fa la nga fa daan teg mu ne ko wéré dee ko teg mu ne ko moo tax ma di la seet si mu ne jàpp leen mu jóg ñu jàpp ko mu jóg mu ne ko yow mi de way waaja ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. moo tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. kon boog waxtaane ko ci anam gu nekk jar na ko waaye ginnaaw dañoo dàkk bis ci aw weer kem at lu jar di benn bennoo la ba nit mën caa jàpp benn ren ba déwén mu jëlaat beneen. bokk na ci njariñ lim jariñ ñi ko nangoo topp diine ji lépp lu nit man la. yàlla nee na dama ja'ala aleykum fi diine min xaraj amul lu néew ci diine loo xam ne kenn dañ koy kos ko si jéem kenn du ko man lu mu ko santaane mënees na ko. yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra bi muy wax ci kuy tukki weeru koor dab ko gàllu nag aw loosam waaye tukki ba dana tax mën naa dog ba ñëw daan na yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra bu ñëwee fay. moom la yàlla wax ne bil muminina raufun rahim du teg nit ñi luñ mënul ndax def leen a ëmbal yërmande ëmbal leen njariñ bëgg ñu jariñu. moom ci boppam wax na ne ana lakum mithlul walid uallimukum amra diinikum. julli bu nekk na jàpp ne man ñi damaa taxawaay waajur ci moom waajur du tibb mukk lu tàng wala lu ami dégg di ko teg ci loxol doom kon lu mu digle lu man la. bi ko sëriñ bi di wane njariñam daf ne kuréer wala mu jeng wala mu dang daay waxuma muy taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dégloo am njàngale mën naa jubbantikuwaat. waaye kuy dox ci misaal ba guddi te amut ab làmp te mënut a ñàkk doxit ci misaal leeru xol lay wax su dégloo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon wa dana leer ci moom nañ. waaye képp koo xam ne it daa maralu xol maralu pas-pas maralu gëm yàlla na dem déglu ci rek fi ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kay waxtaan tudd ca maamam tudd ca kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag ñuy waxtaan ci yonent bi bari nañ dañuy wooteel yonent bi ba nit ñu tàmbalee ñëw ñu naan leen sama maam bari na. mooy fi mu waxee ne hadin mujiru nuurun muniru gaydun bashiru li ihtidaa waaye nee na it xaamin nasiru daain bashiru laythun nadiru li di atidaa jëmm la joo xam ne ku bëgg ndam dama làqu ci ginnaawam doo daal mukk. jëmm la joo xam ne it ab wooteem du la découragé mukk du la mës a tayalloo ndax lam lay wax ak li muy def benn lay doon. waaye nag bis bu nit féetéerloo di ko wan ñàkk pëstéef su waxtaanee ak moom ci la koy dal ëllëg day mujj wàññiku. ku lewet doom la ku wex xaat daal di ne sama daa ñeer na maanaam li na ci moom lépp mënu si ko wax lii dem ci sama xel ba ma di ko tàndalee waxit amatuma lu ma wax ci moom. waaye nag maa ngi woo ñépp kuy jaamu bu yàlla
nga ñëw fii ma wéeru ñu ne ko te du ma wàññi ko du ma geesu ñu ne ko fan la mu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budala lakin unaadi kulla al ibaadi ila imaadi bila jalaali kon boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ñu ngi koy wooteel fu nekk ñay dem di wuj yàlla na yàlla yóbbu ci jàmm delloo leen ci jàmm waaye rek bu ñu woote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñëw ñu naan ñu sama maam wala sama baay wala sama nangam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it la ñuy wax ci moom rek waaye nañ ko ëmbal teggin yi ko yàlla ëmbal yàlla nee na woon bu ko kenn wooyee ni mu tudd muhammad muhammad déedéet la tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaa baadikum baada waaye bu kenn jekki-jekki ni xuus ci këram ñu ne la mi ngi ci biir nga toog di ko nekk déedéet inna alladina yunaadunaka min warai alxujurati aktharuhum la yaqiluun bu doon suñ jamono dañ naan di ko woo téléphone walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum yàlla mi ko yónni mooy wax nu ñuy dundee ak moom nee na it ku dem këram ci kersa gi muy woote digganteem ak moom rik bul ne ko xujj di ko xool saa bu xoolee gis nga di ko xool bu ngeen toog da leen toogee ak wet léeg-léeg ngeen lamsal xool ko ndax ku ko xool ne ko yàlla bindi woon doo ku ko xool doo bàyyi laa tuqaddimu yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llah inna allaha samiun alim ku toog fa moom itam bul jaay mën a wax bul jaay réy aw làmmiñ bul jaay gaaw mën a tontu bul jaay ak xejjite dee leen ko déglu lu mu wax ngeen dem jëfe ji ko yaa ayyuha alladina amanu laa tarfau aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata amalukum wa antum la tashcuruun waaye nee na it bu ko kenn nuyoo loxoy neen kenn ku nekk buy ñëw soo amut loo ko jox bul làmb sa poos bul wokkatu yaa ayuha alladina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar fa in lam tajidu fa inna allaha gafurun rahim kon tur yi ko yàlla wooye ci alquran yaa muhammad nekku ca yaa ayuha rasul yaa ayuha nabi moo ca gën a fës bokk toll nañ jamono yoo xam lu waaye wax ñu ne aha kay waaye ku gis yaa muhammad demal defi nangam yaa ayuha rasulu balligh yaa ayuha nabi qul li azwajik yaa ayuha nabi ida talaqtum nisa ëpp na benn yaa ayuha rasul laa yuhzinka alladina yusariuna fi lkufr kon ku mat a ëmbal ay teggin la bokkut ak ñun léeg-léeg nit fitu ku ko sopp gëm ko teg ko fa ko yàlla teg dégg ñu ne ba mu nangamee ci kaw suuf si ña ko daa waxtaan dañ naan bis ba mu ñëwee ci kaw suuf bis ba mu feeñee bis ba mu gënee adduna sakkantuma ak la ko féete gannaaw nag loolu moom jotee wuñ ko ñoom moom dara booba waaye bi ko yàlla tàmbalee yónni ba suñ doon yàlla tey lu doy sëkk nga ci luñ mën a waxtaane loo xam ne benn bu ci ab jullit jël jariñ ba déwén mu jëlaat beneen yàlla nee na ko woon bu la fi kenn weesu di naan dama bëgg yàlla di ko wuti déedéet ku la fi weesu du am yàlla te du gis fenn fu yàlla nekk qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum daan ne nag ku la topp yàlla la topp man yutii rasula faqad ataa allah moom la sëriñ bi tënki midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa alyamma kama zaxzaxa alcheytaana waljahla maxa allahu an alqa ada xalqa aw amma maadiya bilbaaxi alladi xidmati ramma jooju mas na see génne lu nit kër ga kooku da ko doon ratnamtal di ko neexal naan maxa allahu an alqa di ko daj ba ak si xidmati rama mu ne abal ma mu toll ni man di kus-kusi ba am ca yaakaar xidmati ramma mooy yéwénal na ko xidmati ramma la ma ko doon def la ma doon defal yonent bi di ca séentu payoog yàlla lépp yàlla yéwénal na ko ramma nag boo ko saddawut sànni na ko lay tekki moo tax mooy na ma abal kon boobu ña jiitu woon fañ tegoon yonent bi rikk nañ ko fa yóbbuwaat ëmbal ko teggin yu mat sëkk te xam ne ba mu nekk gut rasulullah am na solo waaye li ci boole ñépp boole ko adduna bi ba ku ne di ko tudd ba mu nekk ki gën a siiw
ci kaw suuf mooy bi ko yàlla yónnee. kon boog nañuy jàngataat dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ dem fa ñuy gàmmoo ñu fàttali ko. am na ñoo xam ne la leen fa yóbbutu dara lu dul yañ fay séddale lekk naan ba regg waxuma suur de regg mooy koo xam ne mënatut a def dara ci biiram mu daal di sóonu ba yàgg mu tëddeeg wet ba yàgg mu jaaxaan te ku nelaw na te jataay bu ñuy jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nelaw fa jaadu wut. am na ñoo ñit jaxasoo gañ fay jaxasoo ëpp na. am na ñoo ñit duñ fa wax dara lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ fa jëm ci kenn ci ñu toppoon yonent bi wala ñi koy jàngale waaye seen téléphone la ñuy yor di wane fañ toogoon nam mel ak yañ fa defar nam mel ak ñañ àndaloon nañ mel kese yàlla musal ci boobu pas-pas. ñu bari ci ñu koy joxañ yami àndal la ñuy joxañ waaye fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te musul seytaane gi pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.